asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy siiw ñëpp seen chaîne sama xalaat di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye. tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy bienfait nag toujours chaque semaine dañu ci benn vidéo boo xam ni mooy lenn lu am ci réew mi professeur waxtaanal ñu maanaam loolu ay njariñam pour ñu gën koo fonk tey nag dañuy ñëwaat professeur ci li nga xam ne mooy limon. maanaam limon yan njariñ la ñu amal suñ koy utiliser ak ban façon utilisation moo ci gën. sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. donc limon moom bu ñu ci doon wax du jeex defe naa mos nañ cee def benn waxtaan. mais toujours tey ndox mi la ñuy jël ndoxu limon mi macha allah bu fekkee li ci gën nag mooy mu nekk ndox bu frais. maanaam li moo wax donc koy doog a dagg nii. bañ a jël ndox mi rek def ko ci benn butéel mu tey nekk ay fan wala ay weer peut-être xëy na baax na waaye gënul. donc li gën mooy boo mënee am limon boo xam da nga koy dagg rek utiliser ko. parce que dafa am ay vitamines surtout vitamine C bi nga doon wax sànq. am ay oxydant antioxydant. donc am kii yu bëree bëri yoo xamante ne ay ferñeent yoo xam ne mi ngi ci moom. donc baax na ci li ñuy wax ci wàllu grippe. ñi nga xam dañuy grippe bu ñu amee limon bi di ko naan baax na da ngay gis sax ñoo xam ne léegi. grippe bi wala sibbiru bi dañ ngay gis nit ñi boole café ak limon. waaw boobu moom tamit baax na mais boobaa nag da nga jël limon beeg yëpp xottu bi baxal ko ba mu kii nga naan. ak Nescafé pas café Touba aussi. Nescafé moo gën boo sàngoo da ngay gis ngay ñaxitooy xib. boo génnee rek mën nga dem sa yoon. donc ak lu ñuy wax soj baax na ci. mais aussi day renforcer le système immunitaire. baax na aussi ci wàllu sëqat ñi nga xam ne dañuy sëqat bu ñu ko utiliser baax na. ñi nga xam ne dañuy amee lu mel ne asthme. ba ñu jël limon tamit mën na dem ba yàlla saafara ko. ñi nga xam dañuy amee rhumatisme muy tànk yu métteeg yu demee noonu. ndoxu limon bi baax na ci. limon bi day nettoyer ay rein. mais aussi day nettoyer foie res bi aussi daf koy nettoyer bu baax a baax. donc baax na ci aussi li ñuy wax les infections buccales. mooy ñi nga xamante ne dañu amee infection ci seen gémmiñ yi. maanaam ay sofeek ay picc ak ay yu demee noonu ci biir gémmiñ gi baax na ay mbuuraan ak yooyu. baax na ci dañuy wax mauvaise haleine aussi ndox limon boobu baax na ci. di ko def bain de bouche aussi. di ko galax di ko. moom it baax na ci parfois nag dina saf bu fekkee koo xamante ni. dafa am ay picc ak yooyu wala mu am ay. sofe dafa dina wex bu ko galax ni ko parce que dafa am acide bu nekk ci limon dafa acide. donc loolu moo tax mu indi yenn kii yi. baax na ci aussi ci ñi nga xam dañu amee digestion. ñi nga xamante ni bu ñu lekkee du gaaw a rees. baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee ballonnement aussi. limon bi baax na ci ndox limon bi. ñi nga xam ne dañu amee stress aussi. limon bi baax na ci. ñi nga xam ne aussi fatiguement da leen a yomb wala ñuy gaaw a sonn ak yu demee noonu. bu ñu amee ndoxul limon bi di ko utiliser baax na. tension artérielle mooy tension bi yéeg. ñi nga xamante ni hypertension. ñi nga xam dañ koy amee parfois bu ñuy utiliser ndoxu limon bi. yàlla mën na leen a dimbale. ñi nga xam ne dañoo bëgg a perte poids maanaam seen poids wàññeeku aussi. suñuy jël ndoxu limon bi aussi bu yàggee mën nañoo perte poids boobu. ñi nga xam dañuy amee mal de gorge muy put buy metti wala waxu. angine ñoom it bu ñu amee ndoxu limon boobu di ko naan. tamit baax na ci ñoom. ñi nga xam dañuy amee même infection urinaire maanaam ci wàllu jafe-jafe tuur ndox. ci wàllu saw daal. nga xam ne bu ñuy saw soit day metti wala yooyu bu ñu amee ndoxu limon bi baax na ci ñoom. donc kon da ngay gis ni Pape limon bi bëri na njëriñ trop. donc yooyu daal moom bu koy nit di utiliser ci limon yàlla mën na la defal tawféex. incha allah macha allah loolu kon professeur. am na njëriñ ñu xam ko bu baax muy li nga xam ne mooy limon. ñu bàyyi xel nag ni du force rek waaye xam naa loolu day doxal économie tamit. moo tax nañ ko bañ a wax sax nañ yem ko. am dama doon bëgg wax mais xëy na. saafara ba jot jàngoro la dina am lu mu jëriñ mais mën naa am tam lu mu yàq. mën naa ko far bàyyi. déedéet waxal rek. waaw macha allah professeur kon xam naa vidéo bi. foofu lañ koy yemale. bu ko defee dinañ ñëwaat nag ci beneen mais am na tam lu mu la bëggoon laaj li nekk ci limon est-ce que nekk na ci orange ak pamplemousse. dañoo xaw a bokk famille. dañoo bokk c'est la famille même famille la. donc même famille boo ko gisee rek bu ñu nee la famille bi ñoo bokk même famille rek jàpp ne lu ci bëri ñoo koy bokkale waaw. mais nag duñ tolloo. ay pourcentage ci wàllu composition. d'accord dañ bokk. d'accord kon loolu leer na. kon professeur vidéo bi di ñëw dina ñëw ci li nga xamante ni mooy rubrique économique bi. am na moom mooy toujours dernière vidéo de la semaine. bii dina ñëw ci darkase bi ci boppam. business bu nekk ci darkase bi waaw comme doon nañ ci waxtaan. ci semaine bi. bu ko defee nga jox ñu ci ay piste. koo xam ne nekk na zone boo xam ne bëri na ay darkase. nan la ci mën a profité def ci business. incha allah ak koo xam ne zone bi mu nekk àll ba yaatu na dara newu fa ci garab. nan la fa mën a defee li nga xam ne mooy plantation darkase pour mën cee def business. incha allah jërëjëf sëñ Pape.